ñu ngi sant yàlla bu baax vraiment ci teewe jotaay bi mais ku nekk bi mu seetaanee film bi am nga loo yëg sa yaram waaw am nga loo yëg sa yaram muy lu doy waar loo xam ne ku ne ci ñun rek muccagu ci waaw ndax ci kër nga nekk am nga fa jarbaat am nga fa doom am nga fa xarit loolu dafa jar a bàyyi xel l'islam nag moom bàyyiwul dara waaw l'islam bàyyiwul dara waaw xëy na ñi ko xam-xam nañ ko ñi ko réeree war nañ jug dem gëstu ko mais actualité maanaam thème wala sujet bu jub l'islam am na ci gis-gis soit lu muy nangu la wala mu rejeté ko waaw loolu nag dafa jar a bàyyi xel moo tax bu ñu yëkkatee yenn sujets yi rek bul teel a weddi waaye tam bul teel a saxal baal ba am argument yu wóor nga weddi wala nga am argument yu wóor nga doog a saxal viol ak inceste nag ci l'islam d'abord avortement l'islam du ko nangu waaw moo bi l'islam nangu ko dès le départ mais boo jàngee ci biir diine di nga gis mu tere la dara nga dem ba benn situation am lim la tere woon mu may la nga def ko parce que dafa am contrainte voilà moo bi waaw dafa am loo xam ne moo la gaar pour l'islam may la nga mën a def lim la tere woon exemple ñun ñëpp xam nañ ne sàngara dafa araam ci diine l'islam mais tey boo doon lekk fii nga fot waaw am loo xam ne moo kale sa baat mënul jàll ñu wër fi yëpp ndox amuñu wër fi yëpp boisson amuñu ñu ne ñun de benn butéelu sàngara lañ fi am waaw benn jigéen bii moo fi nekk may nañ la nga góox ci jigéen bii bi pour faj sa fot waaye bés bu fot bi dañee rek jigéen bii bi atti bu mu amoon da koy amaat mooy day aramaat ci yow kon dafa am contrainte bu tax l'islam may la luñ la tere woon bu contrainte boobu taxawee rek ñu ne fii war ngaa mën a dindi lor bi ndax dafa am lu ñuy jàngale ci principes fondamentaux de l'islam léeg-léeg lor ak njëriñ bu ñu dajee dañuy jiital dindi lor bi ci kaw xëcc njëriñ bi lu jar a bàyyi xel la loolu ci usul la ci les principes fondamentaux de l'islam maanaam njëriñ ak lor bu ñu dajee ci benn jëmm wala ci benn situation dañuy jiital dindi lor bi ci kaw xëcc njëriñ bi waaw loolu nag il faut ñu bàyyi ko xel bu baax ñun ñëpp sinon rek duñu mën a dégg waxtaan bi te xam nañ ne viol ñu ko seetaanee ci film bi dëgg-dëgg lor la xam nañ ne inceste dëgg-dëgg lor la ndax koo xam ne yaa ngi fanaan say kër càmmiñ ci saal lu ëpp juróom benni at gis ku la bëgg nga ànd ak moom dem nga sëy ak moom moom yemul ci yow mu dem ba jëflanteeg sa doom ba sa doom ëmb ba loru ci ba ñàkk bakkanam dëgg-dëgg loolu lor la kon buñ ci bàyyee xel rek war nañoo mën a xam ne l'islam dàqu ko à 100% waaw l'islam dàqu ko à 100% pour bañ a guddal am na aaya dam leen di jox référence bi rek ñu bàyyi ci xel ñu ñëpp comme boo demee sootul mu'minuun borom bi day wax foofu maanaam ci nu mu sosee nit maanaam des différentes étapes waaw mooy évolution embryologique bi nit fu muy sosoo waaw nekk toq ndox dem ba ci yàgg mu nekk suux dem ba ci yàgg mu nekk suux ba ànd ak tuuti yax dem ba ci yàgg ñu muur ko der dem ba ci yàgg yàlla doog a def ci moom lu ñuy wax la vie muy ruux étape boobu nag boo ko compté day nekk 4 étapes bi day am 3 intervalle bu nekk day def 40 jours nag boo ko multiplier par 3 moo lay jox 120 jours borom xam-xam yi sukkandiku ci aaya boobu ñu ne may nañu nit bu loroo mu mën a dindi ëmbam lu jiitu téeméeri fan ak ñaar fukk avant les 120 jours waaw am na ñuy liggéey ci santé xam naa dinañ ci ñëw ci wàllu boobu mu gën a yaatu mais l'islam nit bu sosoo maanaam bu toq ndox bi duggee ci kanamu jigéen bi ba formé wu fa dina dem ba 120 jours muy doog a commencé di yëngatu diggante boobu nag bu lor amee l'islam mayee na ñu mën a dindi lor boobu avant les 120 jours de gestation loolu aaya la boo demee sootul mu'minuun verset 12 à 14 muy surat 23 di ngeen fa fekk wax yooyu mën nañu lire sax traduction bi pour ñu fi toog mën ko déglu yàllaa ngi wax ne puis nous en fîmes une goutte de sperme dans un reposoir solide ensuite nous avons fait du sperme une adhérence et de l'adhérence nous avons créé un embryon et de cet embryon nous avons créé des os et nous avons revêtu des os de chair ensuite nous avons transformé en une toute autre créature gloire à Allah le meilleur des créateurs surat 23 verset 12 à 14 loolu yàlla ko wax ci alquran nag bu jibee yonent bi dafa bokk ci mission wam bu aaya wàccee moom da koy leeral waaw leer na ba pare mais da koy jottali nit ñi ci anam bu gën a jotal parce que mën na ko de yow doo dégg wax bi
yonent bi wax na ci benn xadis mu ne ku nekk ci ñun bi ñu lay bind neen da ngaa toog 40 jours mooy li ma junj sànq yonent bi nee na certes chacun de vous il est créé chacun de vous lorsqu'il est créé demeure dans le ventre de sa mère pendant 40 jours comme une gouttelette puis devient pendant une période d'égale durée un caillot de sang. Ensuite, pendant une semblable durée, il devient un morceau de chair. Alors Allah lui envoie un ange, puis l'esprit est insufflé dans cette chair. kon étape yooyu yëpp dañuy gis ne bakkan amagul te foog naa bu ñuy wax dañuy rey dara wala dañoo war a faat dara il faut loolu dund ba pare ñu doog ko faat waaw ku am dégg-dégg yaakaar naa lu ñuy rey luy dund lay doon kon lu dundagul boo koy jël kon reyoo ko léegi borom xam-xam ne foofu la ñu sukkandiku nag wax ne maye nañu bu kaa yi amee mën nañu dindi li nga xam ne mooy ëmb bi. viol nag ak inceste lu jar a leeral la l'islam da ko araamal waaw da ko araamal ci ay degré yu kawe waxul sax bu leen njaaloo mais nee na bu leen ko jege parce que viol njaaloo bu ñu forcé la bi ko borom xam-xam di traduire dañ ko traduire mooy rapport boo xamante ne bi ko nit def dafa forcé ki mu ko def àndu ci loolu mooy viol ci l'islam. inceste nag beneen kaala bu gën a garaaw nag maanaam lii dafa aram mais dafa gën a aram ndax koo xamante ne sax mënoo ko woon sax jël soxna nga dem bay egg ci moom yow def nga lu ëpp kon ñoom ñaar ñoo bokk àtte ci l'islam bu doon dañoo nekk ci état islamique sax ngeen xam ne dëgg-dëgg daan bi ci l'islam teg sax moo gën a métti fuuf bi ci loi bi teg ndax bu dee ki def activité dafa marié wu def ko ci jotee keneen l'islam defe nañ ko rey xam nga fii dañ ñu tëj le 10 ans wala am na peine bu ñuy teg sa kaw mais l'islam defe ne kii sax waratul dund dañ ko war a rey bu dee nag marié wu ne nañ ko dóor téeméeri coup te buñ koy dóor na ko ñëpp fekkee pour ku amul yéene def ko sax dootoo ko defati ndax am na ñoo xam ne tey ñeme wu ñoo jël parce que ñu ne man dama jëlee mun nañ maa auditer mun nañ maa jàpp tëj ma loolu mooy maanaam cause bi tax ñoom ñeme wuñ jël donte ay jëlkat lañ sax moo tax lisaan dafa bëgg léeg-léeg bu ñu def ay atte ñu koy fësal ñëpp di ko gis pour ñi amul yéene def ko bañ koo def kon ci aaya ak hadis bu ñu sukkandikoo ci ñaar yooyu rek mën nañ koo nangu biñ demee nag ba ci biir borom xam-xam yi tamit daje nañu dafa am ay école moo tax ngay gis des fois ñii woor tey exemple ñee woor suba ñii wori tey ñele wori suba ku nekk ci ñoom am nga foo teg li nga def bu kenn weddi sa morom loolu nag li koy leeral nag mooy dafa am ay école yoo xam ne ñoom ñoo ŋànk diini gi école bu nekk nag dafa am turu ki sos école bi comme recteur bi turu école bi la yor imam Malik mi ngi fi Sénégal lu plupart ay malikit lañ am na imam Shafi am na Abu Hanifa am na Ahmad ibnu Hanbal am na ñeneen sax ñoo xam ne ñun xamuñu leen ay Zaydiya am na Naqsabandiya mais ñun Sénégal xamuñu ñooñu bu baax léegi nag borom xam-xam yi nga xam ne dañoo bokk ci école yooyu dañoo def ay sentence muy ay fatwa mooy lan toog nañu am loo xam ne leerul ci bopp nit ñi bu baax ci wàllu aaya wala hadis borom xam-xam yi daje comme ni ñu dajee nii jël sujet bi teg ko buñ ko tegee ñu gëstu ko def benn rapprochement boo xam ne par analogie lay doon am na aaya bu wàccoon xaw a méngoog fee bi ñu jël aaya bi teg ko jël fee bi teg def étude de cas am na hadis bu ñëwoon xam am tuuti lu mu niroog fee bi ñu def rapprochement pour mën a génne loo xamante ne mooy doon benn verdict bu ñëpp di sukkandiku léegi nag ñoom ñëpp wax nañ ci à des niveaux différents l'islam maa ngi koy wax sànq ci les principes fondamentaux dafa am loo xam ne obligation la am loo xam ne interdiction la am loo xam ne c'est répréhensible am loo xam ne dañ ko soppa def rek léegi na naa expliquer nag bu nekk nu muy taxawee buñ nee farata moom obligation la boo ko defee am tuyaaba soo ko bàyyee am bàkkaar weeru koor jot na feebaroo dara jotu la nga ne man daal comme damaa sant Njaay du ma woor déedéet loolu du alibi de boo woor rek ñu ngi lay bindal bàkkaar parce que amoo ngànt am loo xam ne sunna la boo ko defee am tuyaaba boo ko bàyyee doo am bàkkaar mais tuyaaba rëcc na la nag lu mel ni naafila weeru koor du farata de yaa gis kenn ñu ko wóoroo mu ne man de déema naafila wu ma déedéet naafila bi ak koor gi bokkuñu dara naafila bi loo xam ne boo ko defee am tuyaaba la mais boo ko bàyyee doo am bàkkaar mais nag yëgal ne tuyaaba rëcc na la am loo xam ne dafa xaram c'est formellement interdit soo ko defee am bàkkaar soo ko bàyyee am tuyaaba exemple ñu ne naan sàngar dafa araam naanoo ñàkk naan bi nga ko ñàkk naan yow yëgal ne am nga ci tuyaaba waaye bés boo juumee ba naan ko da ngay am bàkkaar am loo xam ne nag dañ koo sip boo ko defee doo am bàkkaar soo ko bàyyee doo am bàkkaar am loo xam ne dañ koo sopp rek nag waaw léegi nag il faut nga xam nag yow miy wax ci diine yow ban ci kaay nga tombel dafa nga dégg benn oustaz ñëw di wax loo xam ne ñuy jàpp dafa xaram bu rëy fekk eggul ci interdiction totale boobu am na fu nga xamante ne du nekk interdiction totale mais il faut nga xam nag nga jàng les principes fondamentaux muy usul
dafa manqué rek oustaz yu bëri jamono bi dañ ko war a jàng parce que nga gis ku toog di xaraamal dara fekk loolu yeggul ci niveau xaraam dañu koo sib makruh la waaw il faut ñu bàyyi ci xel nag moo yooyu yu ñuy utiliser il faut ñu bàyyi ci xel am loo xam ne mooy mu baax bu la neexee def comme ça bi ñuy wootee fii ndékki bu la neexee nga dékki bu la neexee bu ndékki doo ci am tuyaaba boo ndékkul tam doo am bàkkaar kon l'islam ci maanaam ci station yooyu lay taxawee nag waaw léegi borom xam-xam ne def nañu ay sentence am na ñu ne dafa xaraam avortement la plupart des malikites Sénégal nag ñun blocage boobu la ñu am nag ay satu waaw parce que fii ñu bëri ay malikites lañ mais du malikites yëpp bu ñu nee la plupart du ñëpp ñenn ci ñoom ñu ne dafa xaraam moo tax Sénégal foo yëkkatee avortement def ko ci oustaz sax des fois gars yi dëkkal la foo dëkkul parce que ñu si bëri ay malikites lañ waxtaan ak benn oustaz mun naa bañ tudd turam mun na ma wallaahi li nga ma tegal lii aayay xadis yëpp man nangu naa ko jàng naa usul mais man kër diine gi ma bokk mooy sama blocage loolu rek moo tax mënu ma see wax waaye ànd naa ak yéen 100% ma kooku am na blocage mais blocage mooy kër diine bi mu bokk ñooñu ay malikites lañ moo tax moom du mën a porter débat bi ba benn ngi noonu interdiction boo demee ci dañ koo sib maanaam répréhensible foofu nag par étape la yenn malikites yi sax comme biñ ñëwoon fee la plupart kon du ñëpp am na ci biir malikites yi bi ñu demee ba def réflexion yoo xam ne c'est approfondi xool kaa bi comme tey ku seetaan film bii tey bu toogoon bu duggaatoon këram tiimaat ay téeram dina bind leneen loo xamante ne dina wuteeg li mu bindoon parce que ku seetaan lii rek xam ne lii dëgg-dëgg bu muy daw yow am na fu mu la laal te gis nga dafa am loo xam olof da koy wax nee na ay feeg yaa ngi koy dégg rek muccagoo si corona ñu ko doon dégg rek Sénégal ñoo noo feebaru chinois yi la jéggi saa rek mu dugg si fi olof nee na ay feeg yaa ngi koy dégg rek ay sotu nee na muccagoo si kon yow bul toog nga ne man xëy na amul sama kër amul sama askan amul sama waaso déedéet feeg yaa ngi koy dégg rek bul xam te sa doom mu ngi dem di jël ay cours particulier sa doom mi ngi yëg ci jakarta yi sa doom mi ngi wéet ak oustaz yi gis nañ fi gaa yi fi amoon dañ koy wax yooyu yëpp bu kenn ne man daal affaire bi daal man concerné ma comme laalu ma rek man concerné ma bul wax loolu déedéet comme yaa ngi ci biir société bi li fi am yëgal ne mën na dal sa kaw kon nag da ngay fagaru nit day fagaru kon boo demee ci ñenn ci maliki di ñu ne c'est répréhensible lañ koo siib rek kon am na plupart am na certains ñi ko maye nag ñu ne c'est permis boo demee ci école hanafite yi mooy Abu Hanifa ñoom ñu ne c'est permis mais avant les 120 jours de gestation mooy que ne ruux amagul li ngay dindi dundul kon doo ko tuddee ray léegi nag l'islam il faut ñu xam ne dafa am loo xam ne constante la du changer ci l'islam julli juróomi waxtu la ngir mënu fee gudd si kim wala rey fi kaala ba ne léegi 6 waxtu la c'est fini weeru koor benn weer la woor nañ ko aj Màkka moom lañ dëgmal benn aj la yooyu ay constante la yooyu kenn mënu koo laal julli farata mënul passé 4 rak ku leen a julli moo ko def 5 rak ne ko sëñ bi yow toogel na li Serigne Cheikh waxoon waa ji ñu ne ko ñun de yàlla moo ñu yónni Serigne Cheikh ne waa ji demal nga ne yàlla ñun gëmuñu la waaw demal nga ne yàlla ñun gëmuñu la waaw pour wan la ne dafa am yoo xam ne c'est figé du soppeeku mais am na yoo xam ne nag day soppeeku dans le temps exemple kaaw muuru koor imam Malik nee na moom laa jël kaa cité ko nee na muuru koor boo koy génne da ngay génne li waa dëkk bi di dundee moo tax nga gis fi muuru koor ñu bëri di génne ceeb ñii di génne dugub ñii di génne parce que Sénégal loolu la ñuy gën a consommer imam Shafi moom élève imam Malik la woon mu toog gis jamono ne ñun ñëpp bu ñëwee jox la ceeb ñëpp jox la ceeb bu su korité yow te ceeb bi loo koy toggee Shafi mu ne kon mun nga xool équivalence su ceeb bi ci xaalis nga génne ko xam nga weddul imam Malik de deful leneen mais dafa defee neneen loolu nag il faut ñu koy bàyyi xel ñun religieux yi ci diine wax bi gudd na ñu ngi jégalu lu ci leer yàlla la lu dëng ñu xam ne ci ñun la asalaamaaleykum